dama ñaan maa yor xol bu rafet yaa ko moom loo dëgg dëgg jox xool leen li ma sañ seet dama bëri jàpp asalaamaaleykum chers téléspectateurs amaan mbégte ak contentement bu lay retrouver ci seen émission woon na di ci ànd ak samay naataango ku ci mel ni DJ Sarr ak DJ Diaz mais laataa loolu damay nuyu samay famille sama yaay sama xarit samay copine samay doom nday samay lakal ak samay caméraman bi nga xamante ne moo di Ousmane DJ Diaz maa ngi lay ma di la fay nuyoo bi ak di si nuyu teg tamit Cheikh téléspectateurs yi Paco TV ak l'internet ak ñi nga xam ne tam ñu ngi ñuy suivre si suñu page Facebook ak TikTok yeeg di ñuy fekk tamit si WhatsApp bi di fa amee suñuy lien émission tamit ñu leen di nuyu bu baax a baax mais tam di si nuyu teg tamit la communauté la Tivaouane Peulh di nuyu teg bu baax a baax tam ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Benno ba ñàkk-ñàkk kër Maram Mbengue kër Sibili di si nuyu teg bu baax a baax rawatina tamit suñuy naataango ak suñuy fans. DJ Sarr ñu bàyyi la nuyu. auzu billah bismillah salaamaaleykum téléspectateurs yi zer internet nii nañ leen ziarati leen am mbégte kontaan bu baax fekkaat leen fii ci suñu plateau émission ngonal li ñu di ci ànd ak suñu sister Eva DJ Diaz di nuyu ñëpp mboolem koo xam ne yaa ngi toog fas yéene suivre émission bi DJ Sarr mu ngi lay fekk fi nga nekk di la nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm ak tawfeex bismillah. waaw suñu thème bi tey nag la divorce bi tey moom dañoo fas yéene waxtaanee divorce nga xamante ne lëmbe na àdduna lëmbe na Sénégal ku ko xam na ni jeunesse yi waaw ma bàyyi nga wax ci DJ Sarr. waaw ji xam nga nag li nga xam ne di thème bi nga xam ne tey dañu ko war waxtaanee si suñu plateau ngonal bi muy wàllam divorce te bu ñu nee divorce mooy sëy ndax mën naa ne divorce moo ëmb sëy mais bu ñu xoolee tey sax ñun génération bu ñu toll comme li xale di faral di woy naan génération jumbo ji. ñu dafa nekk dañoo toll ci génération ba nga xam ne kenn comprendre tul leen parce que bu ñu xoolee ne léegi sëy ni ñuy tasee ak jamonoy maam ni sëy meloon ak léegi ça fait deux ndax Sister Eva te boo xoolee par rapport démb suñuy maam dañ daan sëy waxuma la sax avant sëy bi rek mais bu ñu daan sëy si bi rek doog dugg sëy si bi rek foofu ñoom doo leen joxaan ñu sëy la mais dañ koy xoolee tey xam nga rek tey sëy léegi nii mën naa ne tamit dépendre tamit si li nga xam ne mooy waajur yi moo tax léegi bu ñu ko déggee mag ñi naan Guinée lu màgget dese na ko benn weer ndax xam nga tey booy mayee doom da nga koy maye si ay anal yu leer mais bul jël sa doom di ko may di ko jaay sax lay wax di ko jaay tey damay xool tey ku mel ni Baye Fall civilisé tey moom mu soxla soxna mu ñëw tey si benn si sa Eva ne ko sa doom laa lay ñaan Eva ne ko benn 1 million 500 laa lay laaj ak terrain est-ce que Baye Fall moom noonu da nga koo may sa doom da nga koo jaay sa doom tey moom Baye Fall moom tey bu demee tey ba tax sa doom jooju noonu billaay wallaahi te li Baye Fall waroon bu yaay ji waroon ko xale bi bu ko xale bi gisatu danaan ko Baye Fall mu ne ko naa may ma sama baat damay ñibbi suñu kër kon nag tey foofu noonu tey li njëkk indi divorce man tamit mën naa ko jëlee si côté parents yi mais tamit nag ñaar mën naa tamit comme ñun góor ñi sama mbokk góor yi laa wax ñoom am na suñu bëri ñi nga xam ne tey li nga xam ne tey dafa ëmb indi divorce mën naa ne ñoom tamit kenn génnewu leen si ndax tey benn Ousmane Sow mi nga xam ne tey moom mu daal di dugg si li nga takk doomu jaam ba pare fekk li mu ko doon wax si doxaan ba ak li nekk si biir bokkul moo tax ñu naan à chaque fois doomu aadama ki boo nekkee sa mo nawle di ko génn parce que jigéen boo génnee sa nawle da nga koy jàppe ni sa nawle jàppee ko ni sa bopp bu ngeen bëggee relation bi neex relation bi antu ànd voilà. DJ Sarr. waa ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaarati leen waa day ñëw rek di ci indi suñ xalaat bu gàtt rek. ndax divorce dafa nekk loo xam ne saa boo déggee divorce moom am na cause am na conséquence te comme ñaar yooyu ñoo ci nekk yaakaar naa dañuy njëkkee ci suñ côté ci li nga xam ne moom moo ñun dañ jàpp ne moom mooy cause yi ndax saa bu divorce amee rek am na cause te comme foofu lañ tolloogun li koy causé nag mën nañ ci citer éducation mën nañ ci citer yar bi ñuy war a yar ci kër yi ak yar bi nga xam ne moom lañ war a am ba pare ndax bala nga sëyi da nga fekk nga yaru ba pare ndax li nga dundee sa kër ma nekk ci ndaw ba mag pour ñu tereeloo la ko du yomb suñ passé foofu it nag da di sëy ñett yi laa dégg ne moom moo ko yor ndax saa boo déggee tas rek sëy amoon na fa te sëy ñett yi laa dégg ne moom moo ko yor ki nga xam ne moom mooy sëy ak ki nga xam ne moom mooy sëyal ak yàlla buur yàlla mi nga xam ne moom moo tax ngeen di sëy ndax sëy su fekkee da ngay sëyi ba pare man mu dugg ci sëy te yàlla taxul am na lu tax loola nag saa buñ ci duggee te loolu nekkatu fa sëy ba day daal di commencé amaat jafe-jafe ëllëg nag la la cay fekkaat mooy doone conséquences ya ndax su fekkee dama doon xele
ñu may ma koo xam ne moom laa jëloon sama àdduna wekk ko ci soi-disant ci matériel wala ay millions léegi nag àdduna kenn xamul dégg nga comme ni ko ñun séréer yi waxee àdduna du ëmb day tëbër dëbër xëy dëkk wasin kon lu ne mën na ci xew ëllëg ak si biir mais sëy daal en tout cas balaa lenn ni ki nga xam ne mooy sëy su fekkee bëgg nañ ko moytu taste bi bëri na lool mais jamono ji day sëy da ci bëri xoolatuñ ci buur yàlla xoolatuñ ci waajur xoolatuñ ci leen te aussi nit kiy sëy moom obligatoire sama xalaat bu gàtt ak li nga xam ne moom laa jot a dund sëy ku góor ki moo ëpp li muy muñ ndax man su fekkee man góor la takk sista Eva mu bàyyi ndey bàyyi ak kam njëkkoon bi àndal ndax jamono ji moom main libre amul yombatul ci xale yu jigéen ñi kon dèjà su fekkee main libre yombatul ci xale yu jigéen ñi nga jële ko ci kenn yow yaa xam yàlla moo leen boole wala xaalis moo leen boole wala am na lu leen boole kon nag loolu obligatoire di nga ko ci bàyyi xel nga xam ne ëllëg ak si biir tout le temps daal mën na metti mën na jafe kon nag ñu ngi xaaraat comme DJ Diaz fi muy ñëwaat rek ndax ñun moom foofu lañ jàppee ne war nañ ci gën a bàyyi xel surtout nag ci yar bi ci côté góor yi ak ci jigéen ñi waaw kon. surtout loolu Diaz dafa ne loolu ci parents yi la ak nu mu tuddati waay ak ci góor ñi yow lan nga gis ci loolu yow da nga jàpp ni góor ñi la wala ci parents yi parce que dafa ne parents yi may teel suñu doom ci ngir yàlla dañuy ñëw dañuy jaay seen doom. non man nag mën naa d'accord ak moom ci benn côté mais du doon côté bu rëy ndax parents yi moom 10% laa leen di may ci divorcé ndax ñoom ñu ngi sëy ñoom ñu ngi ciy sëy ñoom ñi nga xam ne dañoo sëy te sëy moo gënoon metti ndax dañ doon dem taxaani def lépp dem teen ba root ñëw yow yàlla dogal na yow dañ la takkal mbindaan defal la sa yëpp sangu set diwu liis mënoo sëy kon parents yi moom man duma leen condamné à 100% 10% laa leen di jox yow mi nga xam ne nag yow yaay jéeg di sëy yow yaay xam ne man maay liggéeyi ngir ëllëg samay doom mën a toppaat ci sama kaw man mii ko góor ki man ma xam ne yàlla man la ma cërale man ma resté sama kër toog sama kër du sama njàmbaate du sama leen yàlla moom ma may pouvoir boobu ndax man tey suñ ma muure woon sama kër di ma yóbbu ci kër Sista Eva beneen problème lay doon de waaw beneen problème mais yow d'accord nga ni divorce yu part de responsabilité góor ñi la du jigéen. non mën naa ne 60% ci góor ñi la 40 yi nag ci jigéen ñi la ndax man su fekkee damay ànd ak yow bañ budgalee baatu relation la say commencé am jafe-jafe ndax ki nga àndal 2 ans ngeen ne da ngeen nekk ci relation boo yàlla dogal ngeen ñëw imposer parents yi pour ñu maye leen ndax tey c'est rare nga gis sëy boo xam ne parents yi ñoo ko sabab lu mu tas ay ànd ak sa benn DJ Diaz ñëw ne paa bi mère bi samay nijaay kii laa bëgg soit yow yaa suwa ëllëg ak si bi loolu la ci fekk yow la ñoom seen responsabilité dégagé nañ ko yow yaa indi sa jëkkëru bopp kon lu la ca fekk ëllëg war nga muñ am ngoru man maa waxoon boñ may ma kii mais bu njëkkoon nag ñoom paa yi dañoo amoon chance boo xam ne parents yi ñoom ñoo leen di may ñoom ñooy xool soit sa doom nijaay sa doom bàjjen wala ku mën a doon daal ëllëg lu ci nekk ba lañ la muur dañuy dem ba ca seeni goro xam ñan lañu ak fan lañ bokk aussi loolu def ci baax ñu di ko sóoraale ndax saa bu mu meree forcément dañuy am ndax bañ ak làmmiñ ñoo dëkk te tout le temps pourtant dañuy tase saa bu ma tasee ak yow fekk sama grand frère mu ngi ci biir kër gi wala sama mère wala sama pap bala nga bouger dinañ la calmer saa buñ la calmer yërmande dina dugg amour bi dina ñëwaat ndax saa boo meree moom yooyu yëpp dañuy commencer génn mais saa buñ la calmer yooyu yëpp dañuy ñëwaat kon daal foofu naa jàppoon naa ne dinañ ci gën a bàyyi xel surtout nag ci ñun góor ñi ndax kër moom bala nga koo fondement obligatoire dina metti man Sarr sax man 60% yi mu jël teg ko si kaw góor ñi sax man Diaz daf maa xaw a touché c'est vrai que ne li tubaab bi naan je suis un homme maa bañ ji nga góor ñi da nga leen di jox 90% yi jël 10% les restes jox ko jigéen ñi ndax Sarr xam nga tax moo la ko côté boobu noonu c'est parce que tey moo expliqué la tey lu ndaw gis nga ñun góor ñi daf si am góor ñi nga xam ne tey seen biir du may nag góor ñëpp quoi mais am na si góor ñi nga xam ne ñoom si seen biir tey damaa doxaan Eva waaw tey laa ko doxaan xam nga ji nga sëyu réseaux sociaux wala sëyu WhatsApp barki rasulaay du sëy dëgg la nag lu tax mu ne 10% jigéen ñi la c'est parce que les xaaju jigéen ñëpp sëyatuñu toggatuñ tamit togg bu baax Baye Fall civilisé xool ko moom xam nga boo xoolee Baye Fall civilisé il était marié j'espère mais boo ko xoolee xam nga soxna si da lay wóor ne la moom bu koy taajal añ sax mu ngi naan sama ñaw bi bu ko fàtte xam nga jamonoy maam jigéen si niñ daan taajee seen ñam
rawatina tamit ni ñu daan recevoir seen i xaritu jëkkër seen i ganu jëkkër ak tey ça fait deux ndax tey say xarit dañu ñëw seet si la kii mu ki ko war a recevoir sax avant jëkkër jee egsi sax mu ngi toog naan nii TikTok bi mu ngi xàkkataay est-ce que boobu noonu sëy boobu noonu est-ce que loolu ngi sëy wala seen jëkkër tamit dañuy wàcc ñu war ko toppatoo ñu ngi nekk si leneen sama natt bi yeeg sama liif nii yeeg sama lii def na nii yeeg sama lii. mais gisoo ni jamono mooy egg foofu tamit day kii dafay changé. léegi jamono day egg fu muy changé sëy. non waxuma day changé sëy de dama ne comme da nga ne suñu jamono maam loolu amul woon. amul ma ne gisoo ni loolu jamono day dox moo tax réseaux sociaux. si sa Eva génération jumbo bi rek génération jumbo bi la rek man moom ce que je veux dire mooy que ne les 90% c'est vers les hommes. les 10 c'est pour les femmes parce que lu tax na ma gën fa sikkal góor ñi c'est parce que da ngay gis góor ba nga xam ne tey comme tam benn jazz bi xam nga ne maa ngi feeñ télé waaw xale bi yéen bi kon tey su ma taxaw di ko doxaan te sànce moo la abiyoo ma wala dew ma ñoddi ko li nga xam ne mooy xaalis ji nga relation xaalis du relation sëyum xaalis du sëy ji nga góor ñi ñoo gën a compliqué relation bi ndaxte da ngay xool góor ga nga xam ne tey day takk soxna wóor na alxuraan Eva takk soxna laa lay wax ni xoolal soxna si mu ñël ko démb mu ñël ko tey benn fan ñëw mu am as tuut fàtte ko loolu mu ñëw est-ce que loolu jaadu na mais da ngay gis tey benn DJ Sarr jugee fële ne xaaral ma dem doxaan awa rakku kële Ousmane léegi muy dem di ko doxaan ne non booy bi dafa xees quoi booy bi su ma demee xam nga foo ma dem sànce wala Sarr jugee na terrain dem football gis awa war ko wax ak moom lu muy sentir si booy bi mais il fallait que mu dem xam nga sànce léegi tey boo ñëwee ñoddi ko yére bu rafet te fekk na la yow li nga sol sax matul boo dee ba nar a manqué da nga ko dem abbi ji waat bàyyi faat est-ce que foofu amati na njëriñ ji nga sëy te sëy la takk nag du force parce que tey nag li gën a compliqué sëy ma ñu waat si góor ñi ndax da ngay fekk tey benn bàyyi faat civilisé am benn xale bu pootee ñoom ñaar nekk plus de 9 ans 6 ans benn Ousmane wala benn Sarr jógee fee gis xale bi rek ne xale bi moom daf leen neex kii nag xaw ma lan la mais damay jaar nii wala ma dem say parents ñu may ma ko ji nga sëy par la force boobu noonu ñëw dama ko ñoddi par force dem influencer ay parents xale bi xaalis nag bañ fàtte bàyyi faal ne moom la xale bi bëggoon moom la moo tax ma ne ji nga góor ñi benn côté luñ leen wax si divorce luñ leen wax ñooma si biir sëy moo tax ñu ne doomu aadama boo nekkee ak moom jigéen nawle la suñu góor ñi suñu nawle la suñu jabar suñu nawle la ñu ngeen baal ma ndax man Diaz nag j'ai pas encore de femme mais je sais très bien que ne xoolal léegi xale ay jamono ñoom maam xam nga DJ Sarr da lay woo moom mi marié la xam nga moom exemple dafa émission pare mu ngi séntu potu cuuraay bi nekk këram DJ Sarr mu ngi séntu li nga xam ne moom mooy course guddi léegi DJ Sarr bu demee ñu war ko tegal loolu yëpp mu ñëw fekk ndaw soxna si nekk si vocal bi naan man de xoolal maa ngi est-ce que boobaa Sarr dina am lu ko neex mais bu nag lu sëy bi neex Sarr si boppam moo koy jëfee si commencement ba bu ko defee ndaw si xam fa muy teg tànkam parce que góor yaay kilifa sa soxna du mës a doon sa kilifa ji nga góor ñi bu ñu jubee rek jubal jigéen ñi dañuy jubal ji nga soxna mën nga koo takk mu bon nga takk ko mu soppeeku kon c'est que nag moo tax ma ne ji nga ñun góor ñi tamit ñun ñooy defaraat suñu taxawaay ji nga les influenceurs sont beaucoup et partout dans le monde tey benn saaray takk benn Eva ñu naan ko waaye sa jabar ji waaw sa jabar ji moom gaa naa xoolal gis naa fee nekkee doo ko jël mu mujj léegi boobaa après nag Eva Sarr dootul faale si Eva. dëgg la mais yow gisoo ne xale jigéen ñi ñoo nangootul sëy dañuy dem sëy premier mois deuxième mois après ñu yemale fa divorce problème am nag. waaw foofu nag foofu Eva foofu dagguma la yàlla bu ñu dee dagg ji nga foofu noonu xam la mooy problème bi mooy que ne sëy dafa am seet si am. foofu d'accord naa si ndax comme ñun ñii nga xam ne animateur lañu parce que wóor na yàlla nag bu dëgg rek dee dëgg animé naa benn femme ba nga xam ne samedi une semaine mercredi dellu si ma dajeek moom mu sol lu ko neex si dox fa ko neex tamit foofu noonu tamit moo tax ma ne 10% jigéen ñi la moom côté boobu mais tamit nag la ñu desee wóor est-ce que tamit ku góor ki li mu ko njëkk a wax. waaw waxtaan bi neexoon na trop loo xam ci li Diaz wax. DJ Diaz moom dafa joxe. aviam moom dafa bañ ba léegi ne moom góor ñi la. xam nga déjà moom dañuy góor ñi la mais motivation. su fekkee man damay dem mu leer ma ne man dama bëgg. te nii laa war a mel pour am. ndax nii lañ may accueillir obligatoire même su fekkee damay àbb ñëw. mais su fekkoon ne su ma ñëwee même sama tenue bi may liggéey duñ xool ci lan laay liggéey duñ xool lan laa am duñ xool lan laay sol.
dañ may soxna su fekkee ndaw si bëgg na ma mais su fekkee damay ñëw ci kër gi tak toog ñu xool visage bi forme bi rek la ñuy xool ndax kii war nañ ko may wala waruñ ko may loolu day motiver pour su may ñëw ci yow ma mel na nga xam ne su ma ñëwee yow da ngay jàpp ne waa jaa ngi nii. waaw loolu moo tax ma ne jigéen ñi léegi apparence dañuy xool sëyatuñu dañuy dem seeti ñëwaat. excellent. waaw loolu la demee nag. wala yow gisoo loolu dañuy dem premier mois deuxième après ñu tas. moom est-ce que def nañ ko. xam nga man dama bokk ci loolu nag wax dëgg fa yàlla comme yàlla dogal na village walla yooyu dugg see gut ci suñu zone boobu ndax yàlla suturaal la gun nañu ba léegi si nii ñu ci bëri ba leen la may parents yi ñooy choisir dinañ la laaj nag sa avis soo accordé acca soo accordé wut ñu xoolal la keneen ndax man moom yàlla dogal na sama doom nijaay lañ ma may mais nag da di xamante woon nañu mais du relation nag xamante woon nañu biñ ñu ko proposé it dañoo xool su fekkee jubu nañu ni def ko mais nag sant yàlla bu baax alhamdulilah donte nag amoon naa ku may génnal dégg nga kon loolu it dañ ko ci bàyyi xel mais kantaa nag man ma ñëw si kër sol li nga xam ne moom damay dem fee àbb ñëw toog pour ñu may ma kon dèjà du ci góor ñi du ci góor ñi de ci jigéen ñi la nii laa war a mel pour ñu bëgg ma noonu non déedéet le tout dinaa ko def pour mel noonu ëllëg ki si biir nag yow mi nga xam ne yow yaay sëy si soo ñëwee fekkatoo foofu yow yaa trompé sa bopp yaa tooñ sa bopp moo tax ma ne la 40% yi jigéen ñi la. waaw loolu moo tax ma ne dañuy dem seeti ji après ñu ñëwaat. sëy moom saa buñ la nee sëy neex na premier mois du ma ne 2 mois du ma ne 4 mois premier mois kese la ci bànneex am benn weer bi saa bu mariage bi jàllee benn weer bi la ci bànneex am lépp lu ci bëri coono kese la. doonte nag coono la jaamu yàlla la ndax comme yàlla moo ñu suturaal may ñu lool nga xam ne coobare yàlla moom foo ko nat rek weesu na lool te foofu moom dañ ci félicité buur yàlla ndax léeg-léeg nga toll ci situation yoo xam ne sa soxna moo la ci mën a génn du père du mère sa soxna si nga takk su fekkee lii na moom moo la ci mën a génne même pas keneen kon foofu daal li ma ci gën lii mooy nañ xoolaat bu baax ni ñuy yar xale yu jigéen ñi. ñëw jàll ci deuxième partie bi mais laata loolu dañuy dem xooli ci pub ñëwaat. ba léegi dañuy demaat parce que samay naataango dafa mel ni ñoom pareeguñu ba léegi yow Dias moom da nga bañ carrément ni góor ñi la. damay bañ ba tëdd si. bañ ba tëdd si nag laay def. waaw léegi yow loolu da ngaa wóolu sa bopp. xam nga boo gisee lu tax moom Sarr danaa ko tontu foofu parce que moom nee na moom ba léegi gisagul moom si biir seen boobu ba léegi gisagul ki ñëw tey tas tey foofu dëgg parce que boo gisee moom ça veut dire que moom Sarr moom fi mu takkee ki mu takk tamit dafa jar a takk ndax mais tamit beneen bi tamit si moom Sarr moom il a pris ses responsabilités si côté góor parce que tey moom DJ Sarr mi si boobu moom di lu toog ay kii responsabilité am ndaw si du toog mais ji nga xam ay jamono sax dañ daan wax ne takkee dëkk ba moo dàq takkee Dakar wala boo takkee dëkk ba xam nga ba ay ñoom bàyyi facile des dañ daan toog di ko wéy naan man dëkk ba laay takkee ji xam nga kon booy affaire bi de question ne fii laay takkee fa la jabar ju baax nekk xam nga fan la affaire bi c'est la confiance et la dignité xoolee ko tey si góor ñi dama bëgg a am ñaari soxla wala ñeenti soxla ki nga xam ne moom moo njëkk ñëw sama kër ñen wolof njaay naan ko aawo xale yi naan aawo xoolee ko si kooku tey dew ki nga xam ne moo la njëkkal moo nga njëkk a am comme ko soxna moo la njëkk a jural njaboot nga la yàlla ak yonent bi yow góor booy demee ba dugal keneen si biir kër gi taa jël ki njëkk ki waxtaan ak moom ba pare mais bul ko nëbb mais bu fekkee ni ñoom duñu nangu xam nga problème bi peut-être mën nañ ñëw si jigéen mais jigéen yow nga ne toogal ak moom waxtaan mais bu bañee nag fekk yow nga sa décision boo taxawee fi nga war a taxawee yow góor mel ni nga war a mel dina nangu ndax yaay kilifaam da koy nangu par la force nag yaay kilifaam ci nga jigéen no jigéen lu mu pànk góor am na fu mu ko mën a jaare ba xoolal lu mu bëgg lay def lu mu ko wax mu ne waaw ji nga wujj yi si kër gi di root di soodee ka xeex seen biir lan moo ko indi bàyyi faa la takk aaw ba muy takk ñaareel bi dafa jaar si suuf dem si DG Pape Sow ne ko waaw sa doom ji mu jaara xale bi am naa coofeelam de su ma amul li ma gën a dama ko takk xam nga loolu c'est pas réel man jaase xaw ma kan xaw ma nag kañ laay am ñeent ak bay benn sax bay am ñeent de waaye de diwlin gi duma bokk suñu koy sotti je sais bien que man jabar ci ma yor rek xam naa dama koy def ni ma ko def quoi sim nga
mais ñoom moom mi nga xam ne jot na am benn ngara yàlla Sarr booy dugalaat keneen jégoo la ki njëkk ba pare. non non yaa ngi koy jaxase de yaa ngi koy jaxase waxul déewul dëgg non waxul loolu de. moom ma ko dee. man musulman laa. xam nga jullit laa. te jullit moom am nañ ba ñeent. da nga koy nangu. ca ba nga ko mënee man ca ba nga ko mënee non dama ca ba nga ko mënee ca ba nga ko mënee. xam nga man dèjà ba may takk soxna. tegaluñu woon condition que ne moom kese la. man maa demoon takki. te moom it su ma ko mënaatee damay takkiwaat keneen. kon dèjà du ci man du ci moom ci yàlla la dépend mais moom it du ma obligé ne moom kese mooy ne ci kër gi. dégg nga en tout cas du ma fekk ci lu ñàkk fayda du ma dox di doxaan wala may caaxaan mais su ful la jotee dinaa ko def du ma ko tàggu it dama koy yëgal du ma ko tàggu de mais dama koy yëgal du ma ko nëbb it dinaa ko wax ca njëkk ak teraanga mu xam ko ci lool ñu dox ca njëkk ak teraanga keneen ki saa bu ñëwee it toppaat ci ginnaawam comme ni mu ko fekkee ndax ñun ñaar la woon te saa bu ñu nee ñaareel dafa fekk aawo am kon mënoo doon ñaareel ba pare ne du ma am aawo jamais te mënoo doon aawo ba pare ne du ma am wujj kon doonatoo aawo ndax saa boo nee aawo di nga waxi ñaareel te saa boo nee ñaareel di nga wax ñett. kon yow nag di ko wax ni ci kantaa jullit musulman la. yow bu ñu déggee daal mën nga am benn ba ñeent. bien sûr su ma ko kàttan bi ma ne. non xam nga lan la man dinaa takk dès 2063. boobu. dès 2063 mais Sarr nga la yàlla tamit jigéen ñi nañ leen wormaal si côté que su ma nekkee ak sama soxna samay communication téléphone ma koy limité. non loolu respect la respect moom c'est réciproque kën ku ne moom war a respecter sa bopp. bu ñu leen respecté rek sëy bi neex. nu question respecter sa soxna mais respecter sa bopp la. ki ngay waxal téléphone gisoo ko wax ak wala même nga yor téléphone di wax ak moom ki toog moo gën a lépp. mais jigéen ñi dañoo ñeme réseaux sociaux dañ siy nekk sama genre dañuy nekk WhatsApp ba doo xam sax. mais ñoo rek vocal yi c'est parce que benn Sarr a nekk si réseaux sociaux bi. di ko envoyé lu muy concentré si réseaux sociaux bi. Dias mënumaa nekk à l'extérieur di wax lu dugg sa nopp jabar ni ma koy defee nga defee ko lu ko pire. pourquoi pas ngay wàcc indil ko loo xam ne surprise lay doon man dinaa doon yambar boo xam ne damay yor sama soxna yow nga jóge fële di ma ko yàqal moo ko def loolu lu mu la jaral dama fukk mais nag su ma ñëweetee it moom si jëmmi boppam day xam ne moom moo sëy si moom moo wut si mu def ci boppam ne man maa sëy si du question comme dañ koy yërëm tout le temps chaque jour donte nag moom moo war ndax jabar moom dañu ne ñetti see kol ko daay kooy ñetti yooyu benn waru cee manqué benn ba ci manqué nag indi na jafe su fekkee mënoo koo jox mu lekk jafe-jafe ñëw na su fekkee même néeg bi mënoo ko cee satisfaire moom dina la ci xeet su fekkee mënoo koo solal pour mu woddu jafe-jafe am na kon nag bala nga ci duggit na la leer que ne ñett yi moom mu ngi ci man. man foo côté boobu laay waxee est-ce que tamit loolu muñ jaram am war na mën nañ comprendre nag te muñ. waaw muñ moom mais ci jigéen ñi léegi kenn muñatul. kay am na ñuy muñ ba léegi. muñ non Eva daa xool ma sax am na jigéen ñuy muñ ba léegi. non déedéet parce que yow boo nee divorce 60% góor ñi la ça veut dire que kenn. 90% góor ñi. 90% waaw 10% jigéen 10% jigéen parce que ça veut dire kenn muñatul de moom loolu la wax kenn muñatul. non moom kay dafa jël toor bi yëpp teg ko ci benn jigéen muñatul la góor ñee comprendre tout. d'accord du question góor ñi ñoo comprendre lu jigéen mooy wuti bul fàtte ni man sama jëmmi bopp yàlla moo ma may ma toog yow mi yàlla lii nag du question doya dal la mais yow la yàlla teg nattu pour nga bàyyi sa baay bàyyi sa yaay bàyyi sa famille yëpp ngir moom pourquoi dafa nekk fooram yàlla moo la ko teg di da nga koy nangu jaam nag day nangu dogalug yàlla saa boo demee bàyyi sa ñëpp da ngay xam ne lii ma tax ma bàyyi ki nga xam ne moom moo ma defal sama lépp ba ma ñëw ba fii da nga koy respecté moo gën man foofu laa jàpp jigéen nañ gën a muñ gën a xam liñ am gën a fonk seen bopp kii célibataire ak marié bokkuñu solin bokkuñu waxin même bokkuñu dara ndax man su fekkee damay doon célibataire nga doon célibataire lu la neex def lu la neex wax bañ takk ma ci lool su ma ñëwee war naa xoolaat beneen porte boo xam ne moom laay xel di dunde ak ki may li nii mais du question comme lu neex sama jëkkër rek dagan na lu ma neex def. man de côté boobu lu ma la fa mën a tontu mooy jamono ji lu fi dagg jigéen ñoo ko dagg
lu fi tax ñoo ko parce que léegi boo xoolee xam nga ak jamonoy maam da nga daan gis góor ñi ñoom ñoo daan jóg di wuti mais léegi fu góor wutee jigéen si ginnaaw di wuti. waaw ah mais bëgg-bëgg boo fa duggee jigéen ñaa fa fees. ñoom nag seen bëgg-bëgg moom romb na foofu. non déglu ma kër léegi kër kenn kese yoratu ko ndax léegi fu ko góor ki jeexi fi boo ku jigéen ki daf koy fëggee. même waxuñ la ne jigéen nga mën ko satisfaire lépp même sa dundi bopp sax yow sa jëmmi bopp même soo nekkoon milliardaire mënoo wax ne sama lépp lii nii àdduna moo demee noonu nit ki mënul la jox lépp. kenn matu kon dèjà yow sa jëmmi bopp saa boo jàppee saa boo toogee ne dinañ ma defal sama lépp rek jum nga. dégg nga yàlla dogal na nag mën nga xëy dem liggéey alhamdulilah mais waxuma nag nga xëy teg leen si say tànk di lire say journal wala di xaar jéeg bi dem marché ñëw pour ndugg am déedéet man waxuma loolu de mais kantaan nag jigéen saa buñ la joxee 1000 francs xamal ne 1000 francs yooyu moo fi ne saa buñ la joxee 10 000 suba nga xam ne 10 000 ñëw na tey suñ demee nag ba 500 francs mënatul ñëw nga xam ne ah tey nag 500 francs ñëwatul loolu ci yàlla dépend mais force nga am mënul ne jamais jigéen ñoo war a muñ xam ne ñoom ñoo la yàlla natoo ñoom ñu sëy nañ sëy te yàlla tax bàyyi li ñuy def caaxaan baaxul. mais sëy nag du kenn ki kase. sëy ñaar lan sëy bi nag ñoom ñaar ñëpp la boo leen jigéen ñi xam ne ñoom ñoo war a sëy. sëy bi ñoom ñaar ñëpp la. mais ça veut dire que kon faaw ñuy comprendre foofu. waaw foog ñuy comprendre te foofu. non faaw ñu dem xool divers dañuy dem divers. non loolu waxtaan bi neexoon na nag kon dinañ dem divers. ñëwaat léegi si plateau. mais nag bu ñu xoolee ne nag léegi. Eva dëkk bee ngi jaxasoo. ndax bu ñu xoolee si li nga xam ne tey divers bi sax foo mu yëngatu tuuti. non divers bi sax foo mu yëngatu. ndax bu ñu demee fi nga xam ne mooy géejuwaay gis nañ fa xale bi nga xam ne mu ngi am juróom-ñaari at juróomi at safurlaa wala waa géejuwaay di ma fekk fii 5 ans la am si baatu tubaab. xale bi ñu ngi koy fekk fee si kaw terrasse ñu faat ko jamate koy paaka si femme ba pare jam ba pare rendi ko rey bu ñaaw boobu noonu si xale bu am 5 ans. allahu akbar. ci te ki ko rey tàntaam la wujju yaayam. xale bi wujju yaayam moo ko rey. la ilaha illallah. léegi boobu depuis boobu nag police teg daal di teg yoon sax ki nga xam ne mooy tàntaay xale bi mais si biir foofu noonu nag parce que man dama comprendre dans quel pays on est quoi ñun ici. c'est quel pays Sarr man bu si amee xalaat mu wax ma ici man ces pays là moi je ne connais pas ma tey maa déménagé dem dëkk si air bi. non day neex réew mi dina changer. loolu sax boo ko gisee li ci. jàpp nga ne dina changer. incha allah situation yi day gën a empirer. lu ci bëri pauvreté bi la. non pauvreté mënul pousser. yàlla gis nga kenn muy sàcc wala muy def naka su dul noonu. saa boo xëyee ne ci sa liggéey. ne ci li la war xalaatoo ëllëg nat bi nan lay demee nan la du demee xam nga ñàkk moom mën na dugal lépp ci ñàkk la lépp demee ndax xam nga ki nga xam ne dem na bu nekk wujju yaayam su fekkoon boroomi xaalis lañ am xaalis. dinañ am sécurité dinañ social bi dina dox sinon yow nga dem ci leneen mais ñàkk moo waral yenn yi yëpp dëkk bu naqari mën na indi lépp saytaan yi day taxaw ndax ki nga xam ne sa doomu wuj 5 ans ana waa kër ga fu ñu demoon ana yaayam ci lan la nekkoon papaam dafa xëy demi te pourtant xale boobu 5 ans waroon nga dem même su fekkee jardin des petits enfants wuti xam-xam mais pourquoi ñu bàyyi ko fa dem fi leneen wala xale bi amul li mag. loolu dañ ko ciy xalaat saytaani nag moom mu ngi dox actuellement ñu ne xol yi ñoo tilim xol yi ñoo muñeente wut mais gis nga ñàkk wallaay mën na la def loolu xam ne doo ko tey. ñàkk tamit mais da nga war a xool fii ñu la gën a pauvre ngi fi rey ñu sàcc ñu agressé ñu def ñu dara. waaw non agression moom xam nga da nga ne agression moom physiquement ak mentalement day am nit ki mën na yor xaalis say agressé la ndax day toog sa famille. mais yow pauvreté rek jàpp la yow tamit nga rey nit tamit wala loolu tamit yow la. man nag déedéet man xam lu ma comprendre si biir Sarr ma tontu Sarr foofu Sarr man est-ce que ñàkk est-ce que la pauvreté peut amener la criminalité. gis nga est-ce que nit ki di nga ñàkk ba rey doomu aadama xam nga tamit lii nii foog ñu xoolaat ko. li ko kii tax mu rey xale bii. li ko causé ñàkk bokk na ci fiiraange bokk na ci te li tax ñu neen fiiraange man su ma yoree sama xaalis mu leer ma ne maa ngi sama xaalis takk sama ñaari jeeg. ku ci ne mu ngi ci jàmm ak tawfeex di xalaat ne ëllëg ak subur su ma indee problème ñu génne ma kër gi du rey xam nga loolu ndax man su fekkoon ne man maa ngi fi sama dara manqué wut jéeg la toog comme ni ñu koy defee Snap WhatsApp lu ne nga dugal ko ci yooyu yëpp du am. léegi man foofu daal man. saa boo ñàkkee rek amatu si. ki responsabilité ki nga xam ne moom laay dem porter responsabilité wu décès Serigne Fallou Ndiaye bi man papaam dama ko si génn na xam tax moo la ko c'est parce que moom mi nga xam ne moo nekkoon ak tantam ak yaayu xale bi ba divorce demee ba am si seen diggante ñoom ñaar
kon man tey su ma amul li ma foofu noonu tamit xalaat moom papa ji pourquoi pas léegi moom xale bi nga xam ne kon kii bu fa ba mu xamee ne moom mënta mettre en sécurité doomu jàmbur. da ko doon bàyyi mu ànd ak yaayam de. dañoo divorcé woon léegi xale bi. dafa divorcé ak yaayu xale bi. d'accord léegi mu nekk ak tantam. waaw tante ji ñu ne moom moo ko faat. léegi tante ji yóbbu ko ba si kaw étage bi. ray xale bi xam nga kon foofu noonu responsabilité bi lépp si papa ji tamit am na si part. parce que tey bu taxawee yow xale bu zéro xale bi ni mu ko doon zéré taxawee foofu ni mu war a taxawee xale bi loolu yëpp du ko daal. mais tamit du ma ne takk Eva fase Eva ba pare tamit nag. jël doomu jàmbur nag. waaw di ko kii wala caat su may dem bay tasañ nit bëggatuma di ko génne kër gi ma koy ba am yóbbu xale. non 5 ans moo nekkul loo xam ne dañ ko fi war a téye xale. xale boobu 5 ans 5 ans 5 ans ci amul keneen ku ko yore. même su fekkee yaayam moo ko fi bàyyi warul nekk ndax juróomi at man mënuma ko yore. benn père de famille mënul yor xale boo xam ne juróomi at lay am. te juróom-ñaari at sax dafa teel. dégg nga su fekkee nag dem na ba mag man foofu nag dama ciy contre góor ñi ndax dañu naan ki nga xam ne sa deret la defal le tout pour jot ko mais ki am jom am fulla ak fayda saa bu màggee xam papaam saa bu demee bu am 17 ans demal moom mu dugg école lu war ci moom nga def ko même su nekkul ci say loxo defal lu war ci moom saa bu màggee dina xam ne ah sama papa moo ma fayal njàng moo ma jëndal yére moo ma doon jëndal ay daal ëllëg ak si biir même saa bu doonee milliardaire ak foo mën a dem dina ñëw ba ci yow su dëkkut ak yow it doo ñàkk dara. mais yow ba léegi contrôle ni kii nag papa ji moom la ñu war a teg tool. papa ji pour lan. déedéet parce que moom moo dawalul nu mu tudd ci sécurité. góor ñi rek. yow nooy tamit nooy dawalee sécurité. yow yaa ngi xëy liggéey. non bala nga wàcc liggéey nga bàyyi fa sa jabar yow tamit yow xale bu jigéen bi ki nga xam ne amul xol mu jël sa doom yéegal ko ci terrasse bi def ko lu ñaaw teef boobu. yàlla seede na ne moom bi muy xëy saa buñ ko wax saa bu xalaatoon lu toll nag ne su ma ñibbisee dinaa fi fekk malheur ak doom ni mu neexee ci xol wallaay du ko fa baax. moom daal jaaxal na mais de toute façon daal li ma si mën a am daal xam naa ne police dinañ ci gën a yaatal enquête bi dinañ ci comme ñoom ñu ngi leer tamit si bopp doomu aadama yi mais tamit beneen bi nga xam ne tamit dafa doy waar ndax daf see am ndaw saa nga xam ne mu ngi tudd Mama Koundoul moom tamit dafa nekkoon en état de grossesse fi juróomi ñeent ak weer mais li ñu jaaxal mooy dañ koo gisatul fenn dañoo xamul ndax dañ ko prise otage wala daal 9 mois je crois 9 mois disparaître kenn gisatu ko ay mbokkam boobu tamit police mujjee nañ see tamit def seen ouverture d'enquête mais ba léegi mënuñu la wax ne xale bi fii jigéen bi fii la ndaw si fii la nekk wala fee parce que déclaré nañ ñoom tamit ay parents fépp mais mënuñu koo xam kon tamit képp ki nga xam ne dal na tamit suy mel noonu si ku mel noonu boo ko mu wóor la ne méngoon ak tur bi nga xam ne dégg nga ko fi boo si mën a jàpp nga de abuser ko au niveau de la police ou bien de la gendarme wala au niveau des chefs de quartier sax tamit gën ko yombal gën sa jàppale tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam ndax Sénégal daal man j'ai pas bien compris dafa jaxasoo doy na waar loolu moom mënuma ci xuus lu bëri ndax comme li ko waral xaw ma ndax xamuñu ko ki nga xam ne dafa ëmb ba toll ci juróom-ñeenti weer parce que ñu mën a wax ne mu ngi ci weeram fi mu war a dem ba sori aussi ba mu bëri ko jël te àndul ak kenn ndax ëmb dafa nekk loo xam ne dafa sensible bala nga quitté kër gi su fekkee ñaari xale yoo xam ne xam nañ dara it war nga ànd ak ñoom mais yow kese même su fekkee hôpital nga jëm war nga am ko ànd xam ne ànd nga ak moom su fekkoon jamono yu njëkk nag comme ñun bala nga génn même su fekkee hôpital nga jëm di nga ànd ak sa goro wala sa benn koo xam ne sa morom la soit muy jeeg comme yow pour sa sécurité ndax malaise mën na la dabe fu ne saa bu àndul ak kenn ku lay sauver kenn du ko xam mais pour ëllëg ak si biir ñoom it ñu bàyyi ci xel ki nga xam ne dafa porté grossesse bala moo sori 100 mètres sa kër war nga xam ci ban condition lay dem ak kan laa àndal ndax aussi yow kese nii jaaduwul. en tout cas ñoo ngi koy ñaanal ñu ngi ko ci jàmm. tamit parents yi gën a surveiller tamit seen doom yi bàyyi xel tamit ndax jigéen ñi tamit surtout ñi nga xam da nga am doom ju nekk en état de grossesse mais tamit bu ñu dugg desandikoo tamit xam naa ne si sa Eva Mbaye la kàddu gi. waaw xam naa dañuy dem kër gi ñëwaat. dama ñaan maa yor xol bu rafet. waaw gannaaw ba ñu jógee ci seen page bi waaw ko xam màggal gi nga xam te ne jege nga mais laataa loolu damay ñëw ba léegi ñoo ci seen émission Ngonal di ko defee à chaque fois benn heure bu baax bi chaque jeudi comme niñ ko tàmmee di defee mais safar bi ñëw na de ak màggal bi tamit Dia ba waajee sa màggal. man de ni may waajee màggal gi mais nag xam nga safar gi sax Eva safar gi njëkk mais man leen nag la danaa ko wax Baye Fall yi nga la yàlla safar gi nag nay am ginaar nag. mën a accompagner café gi damay naan café rek safar gi man damay naan café rek mais ànd ak ginaar nag. non ginaar yi ren day am.
saa booy waajal bu amee sa baax magal. de. waaw safar gi ñun de moom xam nga comme alalu sëñ Touba lañu comme alalu sëñ Touba lañ moom comme nit ñu fekkee rek comme slogan Baye Fall yi jëf jël ñàkk jëriñoo moom lañ koy dooree lu ñu fekkee daal ñu dunde ko noonu toogaat talalaat suñu loxo sëñ bi comme niñ ko baaxoo di defee chaque année surtout ci bés bi nga xam ne bésu suba bi la nga xam ne mooy premier safar nga xam ne nee nañ ku ci raw nga ba faw kon noonu lañ koy jéem a doxale rek lu ñu fekkee daal nga xam ne ci benn la wala jàng la durus xasaayid lépp lu ñu mën a def rek ñu ngi ci dëpp di ñaan nag ñi nga xam ne mooy suñ mbokki Baye Fall yi waaw comme ni ko DJ Dias waxee bernde baax na lool mais café nag day tëj buyit ndax comme xam nga ginaar moom def cee bokk c'est rawatina mbokki lébi yi dañ ko xaw a fonk lool ñoom alpulaar yi kon goy yi ñoom it mooy lool mais nag non dañoo bëgg ginaar nag waaw surtout ñooñ noonu mais nag safar moom comme ni ko gars yi waxee rek du question bernde kese xam nga jaamu yàlla la koo xam ne comme borom bi moom moo ñu ko may du suñ njàmbaatu borom barak bi la waaw di sàkku ngërëmam ci côté bépp nag luñ ci liggéey rek comme tase ceeg ngërëmal sëñ bi waaw ëllëg ñu mën ko gën a mën ndax màggal nag dañuy wax ne ku ci raw nga ba faw kon nag pour nga raw ba faw it il faut nga def ci loo xam ne yow sa jëmmi bopp da nga xam ne fii laa toll ki nga koy defal dina xam ne fii nga toll ndax lu waaye defal sëñ bi tey même su fekkee 500 francs déwén mu doon 1000 francs kon dèjà moom chaque année day gën di yokku sëñ bi amul tànki ginnaaw kon ñu fexe waajal ko nga xam ne comme yàlla dogal na ren bi nag dafa noon spécial ndax màggal gi mënuñ wax safar te dunuñ ci màggal gi te màggal gi dafa ñëw tase waale ak ñaari raakaay ndar yi muy ñaar yoo xam ne nag waaw dafa nekk histoire bu am doole ci yoonu murit ndax saa buñ ne ñaari raakaay daf xel dem ci ndar te ñaari raakaay dafa nekkoon loo xam ne jafe woon na lool même màggal gi nag comme gars yi dañuy feetu seen retour wala seen événement yi nga xam ne bànneex la ak mbégte mais ki nga convoqué ngay wóo ji ñëpp si waat di feetu bés boobu yombul de waaw di dem di liggéey nga xam ne wax dëgg fa yàlla comme boobu nekkul mag moo xam ne ci saayir mag la ndax ñaar lañ jot a am ñaari tuur tànk mooy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou kon nag lu ci waaye def rek xamal ne lii ni moom jaamu yàlla la du foo du puukareew mais nag comme yéen jigéen lu ci bëri da ngeen di dem ba Touba Mbacké Sinapu Kafoore te du dañuy bàyyi sa xel dañuy bàyyi puukare bi la ñuy doxati bàyyi sa xel ne lii nii moom màggal moo ñu fii ni màggal ak màggam moo ca nekk da nga cee màgge màggalaale borom bés bi kaay leen sant leen mu buur yàlla sant yàlla nag boo ko demul ci foo demul ci caaxaan comme ni ko DJ Dias waxee nag waaw sant yàlla nag day ànd ak bernde waaw banaan pom ak banaan ak. man daal bu ma leen déggee daal benn yéen di insister daal yéen daal nii bu ma leen déggee tamit yéen a ngi pare seen safar ak seen màggal. non xasaayit nag bala nga koy yuuxu ca kaw daaj bu ne ku la dàqa daaj. faaw bernde ñëw. ku la dàqa daaj moo la dàqa lekk pom waaw. loolu moom man daal saa xaw ma lan de waaye gis nga màggal gi xam nga ne màggal bu ñu ne màggal dañ ne Sénégal sax laay wax mais dañ naan àdduna ndax dafa doon bés ba nga xam ne mën naa ne bés bu suñu borom ibi àjjana la muy màggal di gàmmu dafa doon bés yi nga xam ñaari bés yi ñoo nekk ñaari bés yi nga xam ne suñu borom da si ibi àjjana yëpp ne doomu jullit ci yëpp dem nañu wuyu ci. waaw bu foofu it bëgg naa cee dolli tuuti ci comme suñu économie nga xam ne yàlla dogal na suñu événement boobu lañ am boo xam ne yaakaar naa li muy dugal ci milliard moom kese gon état bi war na gën a favori dooleel ko nga xam ne économiquement ndax ñëpp a ciy gis seen bopp muy tailleur jaaykatu ndox jaaykatu ginaar jaaykat ku mboolem looy jaay soo demee mu jar dégg mboolem kuy utiliser lekki saa boo demee suur te doo fay gon nit ñoom wàllu économique bi nga xam ne jamono ji suñ mbokki joolaay dootuñ jën amut dootuñ lekk ginaar. en tout cas ñun daal ndax Baye Fall yi jël nañ lépp lañ fi am ku nekk ngi wax sa doléance moom daal xam naa ni daal màggal gi safari TCC laa si wóolu moom moo may solal. man daal l'essentiellement de tout cas la wala laataa nag may dem si moom ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ma war a solal ak ki ma war a ñaan ñi ma war a ñaan si paas alaay ñi ma war a ñaan si paas mais xam naa ne dama naan. man sama paas day mag. sama paas day mag tegee ko ne sama tëyër wóolu naa ko. TCC kenn du yow. man de dinaa matal lépp te xam naa du ma jënd sax si lépp lañ may jënd mais li may ñaan si côté boobu mooy côté gouvernement bi ngir yàlla tali bi ñu kii ko mais tamit sàkku tamit chauffeur yi mooy transporteur yi ñu dawal nànk wàññi vitesse bi direct te xam ne Touba lañ jëm
kenn yàkkamtiwul jël suñu temps egg si jàmm man nag Diaz nag maa ngi janatu. tôt ou tard ñëppay egg. non maa ngi kër Père Bekaay Mbaye ndax fa lañ ma misuwee daaw. waaw fa laay delluwaat. waaw ñun nag dañuy dalal comme yàlla dogal na ay Jurbel waa la ñu. jouru màggal gi la ñuy door a dugg Touba Mbacké ndax Jurbel la ñuy defee suñu lépp. veille bi ak lépp Jurbel lañ koy defee di ci profité waale di nuyu suñu kilifa nga xam ne mooy suñ bunt ci kër Seexul Xadim mooy sëñ Moustapha Mouhamed doomi ibnu sëñ Mbàkke soxna Lo ibnu Gaynde Fatma ibnu waaw taawu yoon wi sëriñ Modou Moustapha kon man foofu laa bokk di ñaan yàlla mi nga xam ne nag mooy kàttanal mbooleem ku mos a kàttanal rek yàlla na ko bur yàlla yokk wër ak wërre sëñ Moustapha kon yàgg ci liggéey bi lool moom jàmbaar la bu baax a baax wax dëgg fa yàlla toolu maamam bi mu ngi ci liggéey kon côté boobu foofu moom dañ ciy sant yàlla ndax chaque màggal dañuy teg poste yoo xam ne fii la ñuy nekk kon jërëjëfati Mbàkke Balla guddal wóolal. bu ma la déggee daal yow pare nga sa màggal sa safar Jurbel ngay dem yow janat waa léegi man fa laa jëm man. ginnaaw raay. non bu ñu ñaaree bu lay seetaan loolu tamit. man moom paas ñëwagul man moom sama ñëw moom xam naa pare na. TCC moom daf may solo lu toj lu doy waa da ngay gis beneen sister Eva yaay Fall sax lay wax. waaw xam naa ne keddu moom tamit Tidiane Couture mi nga xam ne moom nee na ma DJ Diaz man yow xaaju gu ma nag bay commencé ak yow xam nga dama lay di solal di la solal maa ngi yor ñu mës a taaxalikoo moom Tidiane Couture mi nga xam ne dëkk quartier Ndiaga Faye du mu deful baaxul te nag danaan xamal ji nga Tidiane du ñawal combo bañ na ko divaay lay ñawal ak ndaanaan yi man Diaz ba ma ko doone tey moom moo tax mais tamit ku si mel ni tamit El Hadj Sarr borom prêt-à-porter yi nga xam ne body yi may sol ak tuba yi may sol moo fay jàpp dama ko fay dërëm kooku tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax mais tamit nag di wax sama damay ñaan paas damay ñaan nag. da ngay am sax da ngay am. Iba Sey soo amee sédd Iba Sey dinaa ñëw nga may ba paas. soo amee Basirou Ka Boubacar Ka Mamadou Ba monsieur Pape Diop borom STS Saloum Trading Service nga xam ne comme xaalalul terrain doo dëkk. boo demul kenn du dem. noonu la ñaan ji moom du am. Kéba Diop tamit fàtte moom. moom du am yoon ci DC bi nga waroon njëkk di. DG bi moom la. yow am doo am. saa booy ñaani da yow dañ la ne béy si sa waliwu sa wéyu tànk. xam tax man dañ ko beral loxo. DG bu ñu koy ñaan paas dañuy téye sa loxo mu yóbbu ba si Malick Gakou. DG bu ñu ba si Malick Gakou laa la wax ñoom ñaar ku si nekk ñu ki jox ñu. DG dañ koy beral loxo. ci moom ñëpp la ñuy ñaan paas bàyyi civilisé la fàtte ñu ko day may passé. moo xam naa loolu day may paas mais man boo leen di dem rek bu leen ma fàtte yóbbaale. en tout cas daal yow moom doo am moom man nag dina am ndax moom laa ñaan paas. te moom la waaw yow da nga jéggi yow doo am da nga jéggi. dina ci xam dara nag man may am wala doo am. waaw man maa ngi fi de en tout cas damay dem waar. moom du am nee naa ko du am. doo am saa booy ñaan da ngay njëkkee ci li nga xam ne moom mooy lii waaw kon noonu la. xam naa ñu ñëw di tàggatoo rek plateau bi neexoon na trop waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy les KM borom KM borom lu baax yi prêt-à-porter yu ma sol moom moo fi jaar di la jaajëfal yow tamit kenn du yow les ci man di leen bàyyi rek ngeen tàggatoo ba beneen yoon incha allah seen beneen plateau Ngonar ak samay naataango. waaw xam naa nag ñu ànd si tàggatoo boobu di si tàggatoo ko mbooleem doomu aadama si ñi nga xam ne tamit ñu ngi ñuy suivre di ñu bàyyi ak seen xel ak ñi nga xam ne tamit saa su ne ñu ngi toog di suivre di partager pakoti fu ne ñoom ñi nga parce que dañ ne booy wut lépp wutal nit ñi ba pare te gis naa ne que Paco TV ñi fi nekk ñëpp laay wax gis naa ne macha allah mention exceptionnelle et journée très bien parce que ñi fi nekk ñëpp ñoom moom xam nga loolu askan wi wax bëgg nañ ñoom moom macha allah di si tàggatoo ñëpp nag leen di wax à la prochaine et dans notre numéro dans votre émission Ngonal gi. waaw kon ñuy jaare foofu di tàggatoo rek di ñaanal mboolem koo xam ne daal buur yàlla dogal na suñ émission bi fekk la ci xat-xat yaa xam lan la nag. buur yàlla lafal la lool yëkkatil la lool ba balañ fee dellusiwaat waaw loolu nga xamoon ne moo nekkoon sa jafe-jafe buur yàlla teggil la ko te aussi magal gi ñu jëm buur yàlla yow defal ñu ci tawféex ak taysiir bañ mën a am paas ak yóbbal berndeek dalal gan ñi comme foofu lañ féete di ñaan nag ñi nga xam ne yàlla dogal na seen loxo jote na fépp ñu mën cee defu tawféex bu baax ndax jaamu yàlla la goo xam ne kenn xamul fan la mën nañ mobiliser fii ay oto passe aller retour gratuite loolu du leen wàññi dara kon ni nuyu ñëpp di ziarati ñëpp mboolem ñoo xam ne daal ñu ngi doon suivre seen émission Ngonal yi su ma ko waxee nag du ma mën a ñàkk a nuyu suma grand frère bi nga xam ne wax dëgg fa yàlla sëñ Cheikh ci moom lañ nekk depuis 2019 ba léegi fayuñu ndox fayuñu courant fayuñu dara moom moo yor suñ yëpp di nuyuwaale waaw suñ monsieur le maire nga xam ne wax dëgg fa yàlla moom it macha allah lu ci bari suñ nekkee fii
di wax lu ci bëri conseil ak yooyu nëpp moom moo ñu koy lii ak suñ ex adjoint au maire monsieur Moussa Faye muy professeur lycée scientifique di borom xam-xam aussi nga xam ne wax dëgg fa yàlla di 2 heures du matin 3 heures du matin foo ko envoyé message immédiatement dañ la war a tontu daf lay tontu su la tontu wut lendemain ba da lay woo. kon yeneen maire yi nga xam ne yàlla dogal na ngeen yor lool nombre tànk day dem léegi te da ngay desaat ak population bi ñuy jaare foofu di tàggatoo di ñaan buur yàlla defal ñu ci tawféex ak ngeneelal kese bu ñu ma fee tasewaat ci beneen yoon jërë ngeen jëf. amiin ñu bokk lépp comme ni ko suñu samay naataango waxee rek di jaajëfal ki nga xamante ne moom moo di Ousmane réalisateur bi émission bi tollee fii ba gën a baax moom la grâce à moom ak ñeneen ñi nekk ci ginnaaw ba beneen incha allah ci seen beneen numéro Ngonal. Dama ñaan ma yor ko